Tidiane Ba mi ngi koy yëkkati nee na pa bi nga xam ne tey koo xam ne la da doon defar ne nañu booloo ndeysaan xoolal tàngoo nee ngi noonu lu ko mari nguuram ndeysaan mi ngay jooy ndeysaan ma ngay bàyyi bu màgget déedéet ndeysaan ma ngay rawatina bàyyi bu mel bàyyi bu am valeur bu mel ne boo géej ma ngay turay rongoñ góone nga xam ne lu ko war rek def na ko ci ngor ak fayda ak doom ak fulla Ndour ndeysaan kenn jamu ko ci dara tàngoone may monsieur le ministre maa ngi lay ziar lonk nag ki nga xam ne moo di Ndour ma ngay jooy nu ñaan leen ku joxe loxo ba pare mu jàll ndeysaan ma ngi doon di jooy tàngoone yow lonk ki nga xam ne moo di Youssou Ndour nañ na jooy yu métti vraiment na ko jooy na jooy yu métti ko mu ngi noonu di jooy ba léegi mën nañ ne ba léegi ma ngay tuur ay Karim maa ngi daal dokkeel bu baax a baax Ngoné Ndour a ngi noonu di tuur li nga xam ne mën naa ne moo di xewal Abe ngi tamit den nag moom ci wet ja noonu ñoom ñaar ñëpp nekk ci wet ba ndeysaan moo sëkk noonu ci kaala gi di ko masawaat kuy nit ku baax rek dina la fekk fii Ndour ma ngay jooy ñu ngi koy masawaat ñu ngi koy masaw yaag sa rakk yu baax yi ne nu ñaan leen ngeen wii gis ngeen ko noonu ndeysaan ñu ngi noonu di ko jox njaal bi ñu ngi koy jox njaal bi ba léegi ñeen ñi nga xam te ñoo nekk ci super étoile ku ci mel ni Yatma ñoom ñëpp ñu ngi noonu Alioune Mbaye Nder mi ngi noonu tamit Pathé ñu ngi lay jaale bu baax Alioune Mbaye Nder a ngi noonu tamit di ko jox li nga xam ne mën naa ne moo di mu ñaan leen ku jaale ba pare rek tubaarkàlla jàll ku ci nekk rek mu ngi koy jox njaal bi ñoom ñëpp rek ku ci nekk nga koy jox njaal bi Alioune Mbaye Nder moo nekk noonu Alioune Mbaye Nder ok Alioune Mbaye Nder ñu ngi lay ndokkeel Papa Oumar gis ngeen mi ngi noonu ñu ngi leen di jaal seen baay boobule ku ci nekk rek moo ngay ñëw di def li nga xam ne mën naa ne moo di njaalam ki nga xam ne moo di Youssou Ndour gis ngeen ko noonu boobu ba léegi nit ñaa ngi ñëw nit ñaa ngi noonu di ñëw boobu ba léegi vraiment gis ngeen noonu soxna yaa ngi noonu ku ci mel ni ndeysaan Abe ngay tuur li nga xam ne moo di ay xéwal ndeysaan Abe ngay noonu Charles ngi noonu waaw moom mi nekk ci TFM mais Abe ngay tuur ay xéwal boobaak léegi ndeysaan ak ki nga xam ne moo di tàngoor Charles ñu ngi lay jaal bu baax ñu leen koy jaal dafa nekk lu métti vraiment ñu leen koy mbooloo mi ku joxe loxo ba pare mu jàll ndeysaan mu nekk lu doy waar wax leen ne jigéen ñi côté boobu la ñuy toogee góor ñi fii la ñuy toogee Sénégal instant ngeen koy am ak fi nga xam ne moo di Africa Press ko am ay exclusivité noonu en tout cas mu nekk lu doy waar gis ngeen Youssou Ndour ak ay sàmm ñu ngi lay jaal bu baax mi ngi noonu kii di Youssou Alaaji Pathé Ba yow tam ñu ngi lay jaal ki dem sa maama ñu ngi koy jaal waa kay Mbaye Camara Seck Bass yëpp ki nga xam ne moo di Birane ñu ngi leen koy jaal bu baax a baax ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di Viviane nee muy sëñ Thiaw laay nii toog nee boobu ba léegi laay maa diw nee nga ànd ak ñoom nee ci ñaari kër yëpp ci ñaari kër yi nee benn bi nee benn bi taalibe bi nga xam ne moom la fan bi doon nee te ñu ko symboliser tubaarkàlla bari nee ma Alhaji Boubacar nee di Abi Batu mi toog nee ba yàlla dogal nee ngeen ñëw ñaan ko soxna nee ba yamba Alaaji Ilimaan jox ko ndigal nee tubaarkàlla ñu def maye yi nee ñaari cër yooyu laay maa niyu nee tay jii moom ba tooge nee jërëjëf lay maa bi mi ci leer yi nee bu rombee loolu nee di ngi gërëm nag le maire de Médina Amadou Bamba Fall nee Amadou Bamba nee dafa bokk ci ñi nga xam ni nee dañoo amul relation particulière ak góor gi Iliman Ndour nee njaboot gu góor gi ñoom njabootu góor gi ñoom xam nañu bu baax leer nañu ne seen woy jur
nee daf leen a jur ci deret waaye ay doomam daal bari nañu doomu ruuy daal bari nañu lool. ne Amadou Bamba Fall nii la maire de Médina daal ci la bokk. ne jërëjëf Amadou Bamba ci sa taxawaay bu rafet bii nga taxaw. ne bu ñu rombee loolu ne ni ñu gërëm nag xarit yi ñi nga xam ne itam dañoo bokk métier mi ne daal mu sant ci kenn muy Alaaji Ismaïla Lo ne Ismaïla Lo mbokk yi na ñëpp xam ne moom doom la ci kër ne frère am la ñoo bokk ndey ne Ismaïla ne lu xew ci kër gi yaay jëkk a jóg yow daal yaay jëkk a jóg ne moo tax fu mu desee yow Ismaïla ne ko grand frère la koy wax lu xew moom lay jëkk a woo ne daal Ismaïla yow mu soo koo taxandalu ci dara ne Ismaïla daal tu dégages le bien ne di la gërëm bu baax di la sant bu baax a baax ne doomam yi nag toog nekk nag ay nawle artiste ne daal bokk yi daal ku am leneen na nga jël mais moom daal li mu am te yàlla boole leen ak moom nee ñu bokk deret ne mu ne seen kilifa ne barke Cheikhul Khadim nee na daal seen mag ju baax ji nee na kontaan na ci yéen de lool ne déggal ngeen ko ne teg ngeen ko ci place teg ngeen ko fi ngeen ko war a teg ne déggu leen ci dara ne ci yiw rek ne bés bii nee na ëppalew leen ci ne Boubacar bii toog ëppalew leen ci ne Njaga ëppalew leen ci Papa Ndour ëppalew leen ci Ibrahim ëppalew leen ci ne moom daal dëgg-dëgg daal le mot juste nee na daal man foofu rek ci loolu laaj laa nekk du yàgg sax moom mu dem waaye def ci yow dara yàlla mu tedd mi ne mu nekk ci nag dina gunge lool ne ba presque téeméeri at ne officiellement ne ko xam kayitu démb xam nga ne daal alhamdulilah rabbil alamin ne lii daal chance la moom de sant yàlla rek la ci def sant yàlla bu wér moom la ci def ne mi ngi gërëm leen yéen ñëpp mi ngi leen di gërëm ne dinañu jox nag kaddu ki nga xam ne moo yor mairie Médina Amadou Bamba Fall mu baax mi toog ne mu jël ay kaddu ba pare ñu seet ne kenn ku war a jox ñu jox ko kii ñu jox kaddu nag bokk yi góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.